Assalamualaikum mbokk yi xarit yi ma sédal fii ci seen chaîne de télévision La Art TV. D' abord bonne et heureuse année à tous. Maa ngi ñaanal Sénégal yëpp am jàmm, yàlla wàcce jàmm ci njabot gépp. Maa ngi am bëccëg baax tamit di ànd ak yéen fii ci Esplanade Grand Théâtre. Bali Balago Seck ànd ak waa Ramdane ànd ak Stéphane yëpp ëgg si soirée mel nii pour ay fan sam. Tey 31 décembre xam 31 décembre xam ni dañ ko taamu di ko passé en famille. Ànd ko ak ñi nga xam ne ñoo ñu sopp ñoo ñu bëgg waaye tey da leen janal waa Wali Family ñu bàyyi seen ay nelaw bàyyi seen lépp ànd ak Wali Balago Seck fii ci Esplanade Grand Théâtre. D' abord 22 heures jot na te dara xewlu waaye bii ñu fees dellu kon nga xam ni kon fans yi am nañu joxe ci Wali Balago Seck. La Art TV ñëw nag ne day ànd ak Wali Balago Seck ci soirée bi fii ba fajar dara du leen wecc. Papa ñu dem ci biir ñu wane ambiance bi wane lépp li nga xam ne tey Esplanade Grand Théâtre moo fi am avant pendant après la soirée. Ñu ngi am mbégte bu baax xam nga ñaari Rambo lan nga mën promettre tey fans yi tey Wali Seck ci lu mu jot a préparé est ce que mën nga ci wax dara. Waaw xam nga nag lan lay bañ lamb la rek ku fures ni kër maanaam bugguma leen wax dama leen bëgg a bàyyi rek. Yéen à suivre ngeen ñëw ngeen déglu seen bopp gisa seen Rambo ey Badian kon ba ci kanam fekk ci yow. 31 noos foo Seydou daal ñu nekk ñoom ñaar ñu nekk di sang damay def lii ndax xale yi Wali la ñuy xaar damay wax lii rek nga wax ma benn anecdote rek ñu dem. Yow daal xoola ñuy sangu de au lieu ñu yem ci sangu ñu dem ba si yàgg rek gën a sangu. Gën a waa sangu xale bu jigéen mi nga yow nit ñee ngi sangu te ñu ngi nii di ni xool mu ne ko non non ku nuru doo gis xam nga lay nuru mooy nga dugal sa bopp ci biir ndox mi tëj ku nuru xam du gis ñoom daal dañ ca nekk haa hii hii xale bi xaw arrié rek benn jën ni baraax. Kaay jën baa nga jën bi wuy ma jën bi bàyyi ma nu may leen jën bi fan la dugg jën bi fan la dugg. Waa yow jën baa nga jën bi jëmbeer fan foofu la ne baraax. Dama bëgg nga wax muy leer nit ñi dundu dakk seen ay ticket ñii leb robbu ñii dem abbi xaalis sol seen ay yére ñëw bis bi ngay wax yoo xam ne nit kenn xamu ko fan la jëm bi dugg. Waa jëm bi mi ngi dugg foofu à la côté de la femme daro ba aho ya l'entrée là bas léegi nag jën bi nee ne du génn ma nga fa nekk des fois mu ni nii fulu ba xaw a génn bool femme ay waay jën baa ngeen jën bi arrière waa doo génn fi ma nekk dama neex. Sëy turee may sa ñëwal yaag may fàttu lii problème ayda xale yu jigéen yi des fois nga gis koo xamante ni juróom-ñeenti at lay am boo ko xoolee ci jigéen da ngay jàpp ne am na ñaar fukki at ak ñaar ndax précoce problème précoce bi yaakaar naa yàgg yow koy dégg ci réew mi. Man ki ma leen di wax sama koñ la dëkk Aïda la tudd mais Aïda bi mu tuddoo ah ki ko doon rawle dafa am problème bu bët ndax Aïda leer gi mu leer. Aïda bi muy am juróom-ñeenti at sunu koñ bu courant bi coupé Aïda la ñu woo tekk ci bi koñ bi leer. Kon macha allah rabbi suma asxaala saalixin xanaa akañe bi la doon jiwoo Aïda koñ ba ku sa bëñ di metti bu la Aïda xoolee ci bët sa bëñ day set xanaa la kooku lanti tubaa yi la Aïda boo sibiroo sibiru bi jaaxal waa dëkk ba muy nëropali dañuy woo Aïda nga wéet ak moom mu taf la ci dënnam sibiru bi dañ sëy waaye lenn la problème Aïda am mooy juróom-ñeenti at la am waaye Aïda nee na du sol sile yaa ji day wax ba sonn Aïda den sol sile Aïda den sol sile Aïda di àlla ëkk du sol sile benn bi si yaa ji yónni ko café Aïda génn ci kër bi laay grand bi mu génnee mu ngi concentré parce que mu ngi bëgg xam histoire bi lan la ñool bu gaawee baax yaa ngi dégg Aïda keroog bi mu génnee génn na ca kër ga 8 heures ñaari fan la doogay ñëw ci kër yaa ji ne nga Aïda foo newoon mun ko waa koñ bi ñoo ni moo naa leen ajjit seen bal yaa ji ne nga Aïda mbaa sol nga slip.
ak Sammy Tune ko xam Sammy Tune xamni jégena walé Sammy Tune ñu ngi leen di rencontrer ja ma nga lay fay mon frère tay la nga mëna wax ci événement walé bi ginaaw bi nga souhaité gaay bonne heureuse année waaw du nuit aduna à travers votre télévision la RTV di sant yalla di souhaité bonne et heureuse année à tout le monde vraiment yalla def jamm Sénégal yok xewel yok wërsek yi waaw di wax né événement tay bi wali di jox xana cadeau de Noël ses fans diko jox les Sénégalais diko jox xalé wali yi diko jox ses fans quoi vraiment mais tay normalement événement bi soñ ci mën lay wax dara parce que tay ñepp bané sen kër yi ñew ci grand théâtre pour bëgg passer wali ak Noël bi tay mën ngeen wax wal nan la préparer soirée bi non tay ça sera une soirée en son et lumière vraiment yangi ak sa télévision du yangi ak sa caméra tay nga gis lo mo se gis yow kay parel armé wu rek la nga promettre tay nga xamni tay jëjëfé dinañ gis son et lumière bu graw ak spectacle bo xamni musuñu ko gis kaw senu wali sax inshallah ak yene ko deggando kan bi ci kanam rawli beut ñi nga and ba légui ak ñi nga xamni tay ñoy ay fans wali ñoo ëmb wali ci soirée bi nga xamni moy soirée bi nga xamni Bunny, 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 b
Motherfucker.